bonjour asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm moi aussi man it maa ngi si jàmm dal leen ak jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologique tey dañoo dellusiwaat indi leen beneen astuce bu am important bu jëm si Facebook muy naka ngay def ba récupérer sa compte Facebook boo xam ne dañ ko piraté sans plus tarder bu fekkee ne bii mooy première fois bi ngay dugg si seen Like Mobile nga bës si bouton abonné bi daal di aimer vidéo partager ko activer cloche de notification bi. cloche de notification bi nag moom moo la mën a permettre boo ko activé vidéo boo xam ne dugal nañ ko rek yow di nga bokk si ñu koy njëkk a gis te loolu dinañu gën a yombal liggéey bi ñuy def tey astuce bi lan la mooy nag ngay def ba récupérer sa compte Facebook boo xam ne dañ koo dañ koo piraté wala da nga koo perdre sans plus tarder rek bi première fois bi ngay njëkk a def mooy na nga xam numéro téléphone bi nga xam ne moom nga ko tijjee woon wala sa email bi maam numéro téléphone na nekk si téléphone bi numéro bi nga xam ne da nga ko tijjee na nekk si téléphone bi wala email bi di dox dina la mën a faciliter dina la mën a yombal nga laaj koy récupérer bi ngay boo paree nag da ngay dem sa Google Chrome léegi nañ dem suñu Google Chrome léegi bu ñu demee suñu Google Chrome ñu dem sa barre de recherche bi nga xam ne moom la ñuy bindee léegi bu ñu dem sa barre de recherche bi léegi dinaa leen lien bi nga xam ne site bi nga xam ne si laa way dugg dinaa leen defal lien bi si première description bi boo ko cliquer automatiquement dina leen di page bi nga xam ne si lay waaye dugg muy facebook.com.h voilà léegi page bi boo demee premier lien bi nekk suuf description bi dina la fa mën a yóbbu automatiquement voilà léegi nag bu ñu defee facebook.com xay ko léegi bu tëjee ko automatiquement fii la dirigé maanaam page bi mooy tëjee ko léegi bu ñu xoolee am na premier lien bu mu lay indil mu bind la fa report compromisé icône Facebook voilà léegi da nga koy cliquer léegi moo xam leen ko lien bi nga xam ne site bi nga xam ne si laa dugg nii dinaa leen defal premier lien bi si suuf description boo cliquer dina la fii automatiquement nga mën fee ñëw léegi boo defee après mu ne la yow dañoo sàcc sa Facebook wala dañ ko piraté léegi boo lire automatiquement di nga xam lim la wax léegi nag boobu jàllee léegi am na fi mu la bindal mon compte a été piraté léegi nag bu dee dañoo piraté sa compte léegi dañuy cliquer fi mu la bindal mon compte a été piraté léegi boo cliquer automatiquement fii la lay dugal léegi yow première fois bi ngay def mooy yow bu dee fekkee ne lien Facebook nga xam ne dañ ko piraté yow yaa ngi koy gis automatiquement sans gën doon ay wala yaa ngi koy gis léegi mën nga dem nga copier mel ne kuy partagé moom ab Facebook am mel ne ku koy partagé nga copier lien bi daal di ñëw daal di koy coller fii ne léegi boo ko copier ba pare boo ñëwee boo cliquer si numéro de téléphone rek dina laaj coller nga coller bu fekkee ne yow maam Facebook boobu noonu xamoo ko léegi nag nga mën a def mooy da ngay dem nga dugal sa numéro de téléphone boo dugalee sa numéro de téléphone léegi nag wala après nga dem si mot de passe oublié voilà léegi nag bu fekkee ne yow numéro de téléphone bi maam actuellement nekkul si sa téléphone léegi nag mën nga utiliser Google maam sa Google email maam sa email mën nga ko utiliser mais comme que sa numéro de téléphone bi ma ngi si yow léegi nag tey dañ leen won yoon bi ak numéro de téléphone bu fekkee ne email bi moom boo dugalee sa email léegi da ngay dem sa mot de passe oublié voilà pour ñu mën la envoyer code mais yoon bi ñu jaar tey mooy numéro de téléphone. léegi ñun dañ soit ñu def suñu numéro de téléphone léegi bu ñu defee suñu numéro de téléphone léegi nag comme que suñu Facebook dañ ko piraté moo tax mot de passe bi duñ ko mën a dugal nan lañ mën a def mooy dañuy dem mot de passe oublié voilà léegi bu ñu demee fi ñu bindal mot de passe oublié léegi nag après day mel ne comme mot de passe dañ ko fàtte comme Facebook moom bu ñu ko piraté moom automatiquement li mu njëkk a def mooy day changer mot de passe bi léegi nag dañuy dem mot de passe oublié. léegi voilà léegi ñu dem mot de passe oublié comme que ñun mot de passe bi nga xam ne dañ koo dugaloon même bu fekkee ne xam nañ ko rek buñ ko dugalee du jàll ndaxte ku maam sàcc moom du sàcc li muy sàcc ba pare dem maam te du si jëm dara voilà noonu lañ leen ko mën a expliquer rek léegi fii dala laaj sa numéro de téléphone boo defee mot de passe oublié da ngay dugalaat numéro de téléphone bi nga xam ne moom nga ko tijjee woon léegi boo defee numéro de téléphone bi nga cliquer fi mu la bindal recharger léegi boo defee recharger automatiquement rek numéro boobu noonu nga xam ne moom nga tijjoon Facebook bi mbooleem numéro Facebook boo xam ne tijjoon nga ko si rek moom dala koy détecter léegi yow dala indil commencement bi lettre commencement bi ak fin bi léegi bu fekkee ne yow xam nga ko rek automatiquement da nga cliquer doog eggali sa récupération léegi ñun dañuy continuer par suñu numéro de téléphone moom moo nekk si kaw
léegi nag maam numéro bi bépp compte boo xam ne da nga ko see mës a tijji rek automatiquement moom dala koy détecter léegi comme que ñun dañuy soit récupérer ko ak suñu numéro de téléphone dañuy cliquer suñu numéro de téléphone léegi boo cliquer mu indi la continue indi la essayer d'autres manières mooy bu fekkee ne numéro bi nga xam ne da nga ko utiliser automatiquement nekkul si téléphone bi léegi yow di nga ko mën a jaar beneen côté ak beneen côté léegi nag pour ñu loolu noonu ñu bañ a jël suñu temps bépp bu ngeen seetaanee vidéo bi nekk suuf description bi deuxième bi léegi dina la wan maam dina expliquer essayer d'autres manières que voilà moom mooy la léegi nag bu ñu defee continue léegi fii dañuy laaj voilà ñu dugal code dañuy envoyé benn code léegi bu ñu envoyé benn code léegi code boobu moo xam ne moom la ñu envoyé léegi dañ koy dugal léegi dañuy envoyé benn SMS suñu numéro de téléphone nag la ñu ko envoyé nag voilà léegi nag bu fekkee numéro de téléphone bi dafa réer wala yoroo ko par email la mën a envoyé code bi léegi bu fekkee numéro de téléphone mag bi nag léegi da lay envoyé code voilà léegi envoyé nañ suñu code ba ñu dugal ko 300 voilà léegi nag demut parce que dafa am erreur léegi nag dafa am erreur léegi ñu xool code bi ñu envoyé si leen juum léegi ñu xool 344 200 voilà 342 231 voilà dañoo fàtte benn zéro léegi ñu def 344 231 voilà léegi automatiquement bu ñu defee continuer day jàll léegi nag jàll na léegi ban mos des mooy dalay laajaat nga dugal sa mot de passe bu bees voilà léegi nag fii dama leen conseillé nga dugal mot de passe boo xam ne boo paree day composé wu ay symbole lettre chiffre mot de passe booy def rek fexeel muy composé wu loolu dina gën a tax sa compte Facebook duñ ko mën a pirater léegi nañ def suñu mot de passe 8 caractères léegi ñu def suñu mot de passe 8 caractères léegi ñu def suivant léegi bu ñu defee suivant ñu xaar mu décharger léegi boo defee suivant automatiquement fii la laa def fii nag dafa am ay sart ay sart yoo xam ne Facebook dala koy tegal avant ngay récupérer sa compte bu fekkee ne yow da la indi fii rek nga bës continue automatiquement da lay wax ni da ngay sélectionner benn si type yi pour mu mën a correspondre ak sa Facebook léegi nag bu fekkee da nga ko bëgg a sauter bu fekkee da nga ko bëgg voilà bu fekkee da nga ko bëgg a sauter da lay wax ne mënoo jàll fii fekk sélectionné benn léegi ñun dañuy sélectionner quelqu'un d'autre c'est introduit sur mon compte sans ma permission léegi boobu ñun boobu noonu lay sélectionné boobu noonu lañ soit muy deuxième option bi léegi buñ sélectionné deuxième option bi léegi mën nañoo def continue voilà bu ñu defee continue automatiquement léegi suñu compte may commencé préparé wu pour ñu mën see jotaat léegi ñu xaar passe bi tijjee ko léegi bu passe bi tijjee ko léegi boo lire conseil yi mu la teg bi rek après mën nga cliquer démarrer léegi boo cliquer démarrer automatiquement Facebook ma ngi vérifier ba xam yow lii nii nga bëgg récupérer yaa ko moom wala moomoo ko léegi nag ñu xaar mu vérifier ba xam léegi dañuy xaar Facebook daal di vérifier suñu compte Facebook bi nga xam ne dañ ko piraté ñu bëgg ko récupérer léegi ñu xaar Facebook daal di vérifier léegi Facebook vérifier na ba pare xam na ne compte bi ñu bëgg récupérer ñun ñoo ko moomoon léegi nag ñun naka lañ mën a def mooy voilà léegi da ngay def activer la sécurité supplémentaire léegi nag Facebook comme que dañ ko piraté woon moom da lay laaj nga activer la sécurité supplémentaire pour bi ki nga xam ne da koo bëgg a piraté fekk moom message bi ñu la envoyé sa numéro de téléphone fekk jël ko dugal ko moom du ko mën a piraté léegi nag dina leen defal vidéo spéciale boo xam ne nag ngay def ba sécuriser total sa Facebook nga xam ne kenn dootu ko mën a piraté léegi vidéo bii di ñëw incha allah rabi dinañ leen ko jëm a def léegi nag voilà ñu xaar suñu Facebook ñu tijji léegi automatiquement suñu Facebook bi nga xam ne dañ koo piraté woon wala suñu Facebook bi nga xam ne dañ koo perdoon léegi jotaat nañ ko
comme niñ ko daan utiliser léegi nag voilà léegi sama gars yi léegi loolu moo doonoon vidéo bi léegi yéen a gis léegi suñu Facebook bi nga xam ne dañ ko penoon mu ngi nii léegi loolu moo doonoon vidéo bi ñu leen jox rendez-vous di leen jox dig daje si beneen vidéo ak si beneen astuce ak Like Mobile ñu leen wax ni bu leen fàtte di bës si bouton abonné bi daal aimé vidéo bi di ko partager nag loolu dina tax ñuy gën a motivé wu maam ñuy gën a sawar di gën a am encourage pour di def vidéo yi jaa ngi def sama gars yi